alhamdulillahi rabbil alamin secret bi nga xam ne moom lañ leen fas yéene jox tey nag li ko tax a jóg mooy wërsëg bu yaatu lool ñu fas yéene koo toxale ci mbindum mag ñi muy secret bu wër a wër boo xam ne yéeme na lool. am na benn aaya bu nekk ci suuratu Zariyat ci aaya numéro juróom fukk ak juróom-ñaar jàpp numéro juróom fukk ak juróom-ñett aaya boobu suñu borom subhanahu wa taala di wax ne inna allaha huwa razaqu zul quwwatil matin moom ngeen di jàkkaarloo ni aaya boobu mbokk yi képp koo xam ne mi ngi def saa yu jullee suba ba noppi mu jàng ko 27 fois ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar di ko def diiru ñeen fukki fan ak benn 41 jours su boobaa incha allahu taala suñu borom dana la defal wërsëg bu yaatu lool dana la ubbil say buntu xéewal dana la defal wërsëg bu yaatu lool ci kàttanu yàlla. lii nag gis nañ ko ci mbindum sëriñ bi mu nekk secret boo xam ne secret bu am solo la kon bu ko defee ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi ndax mooy weexal bi ñu leen ci laaj ñun nga jël sa baaraam teg ko ci bi aimé ko incha allahu taala bu dee da ngaa bëgg ñu defal la ab vidéo ci mbir da nga koy commentaire buñ ko gisee ñu defal la vidéo bu mel noonu jërë ngeen jëf.